أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Al Mouhty TV tey ñu ñëwoon fii Touba Daarul Xuddoos fas yéene waxtaane dunduk Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim ci wàccaayu bis bu tedd bi nga xam ne dëmmal nañ ko muy màggaluk Daarul Xuddoos ñu ànd ceeg kenn ci jàmbaari kër gi di sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ñu fas yéene waxtaan ak moom ci dunduk sëriñ bi akub liggéeyam ak màggal gi ak taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci mu nekk boroom xam-xam di gëstukat ku ràññeeku lool ci waa Daarul Xuddoos waaye ci yoonu murid wi yëpp ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaane sëriñ bi incha allah kon ñu jox ko mu nuyoo bisimilah sëriñ bi auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin bokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom gàttandu ko ci liggéey bi wala ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara sut di nuyu mboolem usratul xadimiya yëpp di nuyu waa Mouhty TV yi rafetlu teewaay bi di ñaan suñu borom defal ak njëggal ak yërmande barke Cheikhul Khadim. kon sëriñ Ahmadou dañuy dugg rek ci laaj yi muy dañoo bëggoon a xam sëriñ Modou Moustapha ak ganeem jamono ci ñaari way juróom boolewaale ci am njàngamit incha allah. sëñ Modou de ay waajuram Abdullahi Xadimi Rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy waajuram te kooku fardul alam la kenn deetu ko présenté. bu dee wetu waajur gu jigéen gi soxna Aminata Lo almardiya sëñ Tuubaa ko tudde moom mu bokk ci njabootu kokki ak ndaam ak kër saa xewar Fatma barab yooyu nga koy seet barab yooyu mu gane àdduna nag boroomi cër lañu woon démb laata sëriñ bi di ñëw moo tax ñuy wax ni sëtub Matar Ndumbe ma sancoon kokki ak sëti gaydeel ya fa ndaam di funki ñu amoon nañuy jaloore door a xam daam sëñ Tuubaa nag day waane woo xam ne lu mu dugg soppi ko waaye amoon nañuy jaloore démb ndax boo demee ci jasaw sakkorul atuuf sëñ Tuubaa nee na Matar Ndumbe mooy sangub ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor Matar Ndumbe moomee nag moo jur Modou Fa Xujja Modou Fa Xujja moo jur Njaga Isa Njaga Isa moo jur Xarimaam Jóob Xarimaam Jóob jur Amintaloo Amintaloo jur Cheikh Mouhamadou Moustapha ba tey saa xewar Fatma moo jur Aminta Jóob Aminta saa xewar Fatma ñu naa ko Aminta yàlla Aminta saa xewar Fatma moom yi moo jur Xarimaam mu jur Amintaloo mu jur Cheikh Mouhamadou Moustapha ba tey aale Seneba moo jur yàlla yàlla jur Aminta Aminta yàlla moo jur Xarimaam Xarimaam mu jur Amintaloo mu jur Cheikh Mouhamadou Moustapha loolu nag boo ko doon topp mel ni Sénégal gépp la ndax Njaga Isa moom yi jur Xarimaam moo jur Faati Isa mi jur borom Daarul Mouhty moo jur Mayib Balla mu jur Awa Balla Kumba Ñuul mu jur sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla moo jur itam Modou Maam Soxna Fall mu jur Soxna Faati Modou Maam mu jur sëñ Basiru Njaga Isa moom yi ba tey moo jur Ndaak mu jur Masamba Gàdd mu jur Mor Jàndam mu jur Soxna Loo Jóob mu jur sëñ Mbàkke Soxna ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Marema mu jur Matar Marema mu jur sëñ Madi Basila ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Penda Buya mu jur Binta Jaxate mu jur Soxna Mbàkke Jaxate mu jur sëñ Adi Touré kon mbokk gu yaatu la goo xamante ni buñ ko doon topp nga naan Sénégal gépp waaw mooy Sénégal sa mbokk waaw loolu itam day feeñ rek ci li sëñ Tuubaa doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xat ustufe min xiyarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjurul axyaara wal uzama
mooy dañ koo tànn ci biir tànneef yoo xamante ni ñi ko séq kenn koo xamante ni diine mos na koo tilimal wala ngor amu ci. waaw kon dafay mel ni tànnal nañ ko waajuru jigéen tànnal nañ ko itam waajuru góor ndax Sëñ Tuubaa moom du am luñ cay commentaire moom no commentaire la. mu gane àdduna Daaru Salaam ci 1306 ci gàddaay gi dëppook 1888 17 septembre moom la gane àdduna. yàlla dogal itam sëñ bi sanc si Tuubaa ñu ñëw fii la dalee alxuraan ci kër sëñ Suhaybu sancub sëñ Tuubaa woon bu tudd Daaru Rahmaan mag ñi doon ko wax Daaru Naar ndax gani naar yi fa sëñ Tuubaa daan dalal fii kër sëñ Suhaybu boo demee ak dimba nga foon ca taat dimb nga fal la ko sëñ Tuubaa dalal la jàng moom ak sëñ Fallu ak sëñ Omar Mbàkke Galongal sëriñ bee leen doon jàngalal boppam bañ àgg sóoratu Yaasin ci 1895 nattu bi agsi ci kawam sëñ bi jël sëñ Omar yóbbu ndaam ci sëñ daam mu àggale fa àllubam Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadal Fadal mu yóbbaale leen Mbàkke Bari ci Jolof ndax ñoom 6 mois lañ magante kii daa judd ci muharram kii judd ci rajab ñoo bokk lépp mosu ñoo tàggoo ci dara lu dul ni bi suñ borom ñëwee ak coobareem sëñ Moussa dem barsàq sëñ Fallu des fi gannaawam loolu moo leen tàggale waaye mosu ñoo tàggoo ci dara bi sëñ bi demee Ceyeen Jolof fale leen bokk yor ba nattu bi agsi mu bàyyi leen ak borom Daarul Muxti mu taxaw seen àllu ba borom daaru moo leen yóbbu ndaam ci sëñ Ndaam Abdourahman ci ndigalul sëriñ bi mu mottali seen jàng fa lañ mottalee seen njàngum alxuraan biñ jàngee alxuraan ba pare borom daaru moo leen taxaw ci xam-xam ci borom daaru lañ doon jànge ak sëñ Moor Jaara taxawaay waaye itam taxawaay bu mat sëkk la boo xamante ne ni sëñ Fallu mi fi mujj wax na ko muy sun baay Ceerno moo ni jàngal ban ni ar mu yarnu ban ni nër ndax dangay wax ni yarub borom Daarul Muxti mooy yarub sëñ Tuubaa ndax Ceerno sëñ bi daa jëkk ci moom mujj ci min awalihi ila axiri lépp sëñ Tuubaa parce que dangay wax ni bari na mag ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci sëñ bi ay mag lañ mag nag day am loo ci dindi am loo ci bàyyi ndax day am loo xamante ni nii mënoo koo dindi waaw ndax dañu ko yarat nit ba fekk ci lam judduwaale da nga ko cay bàyyi Ceerno nag njëlbeenam ba ci mujjam lépp sëñ bi la kon ni sëñ bi bëgg mu mel ni noonu la mel moo tax mu jëlaat njabootam jox ko damay wax ni njaboot gu Ceerno yar mook gu sëñ bi yar ñoo yem ndax ni ko sëñ bi yare woon rek loolu lay yare bi nga xamante ne nii seen àll ba mat na te seenteeg sëriñ bi di wàññiku ca tukki ba bi sëñ bi ñëwee ñu takkook moom ci 1902 ba 1903 sëriñ bi dem gànnaar borom daru da leen a yóbbu ñu fekki sëriñ bi gànnaar bañ demee jàng lañ fa boole woon ak liggéey moo tax sëñ Moussa Ka di wax ni Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waalan saara kon foofu lañ doon liggéey biñ fa jógee itam sëñ bi ñëw Ceyeen Jolof da leen a indaale Ceyeen Jolof foofa itam jàng ak bind ak root ak liggéey loolu lañ fa doon liggéey na fa dongo yëpp nekke woon noonu lañ fa nekke woon kon da nga ci dégg ni ñoom kat jaami yàlla lañ ay jullit lañu rafetal seenu njullit taalibe Sëñ Tuuba lañ yu ñeene ñëpp jàmm taalibe gi dañ koo firndeel ndax dañoo jaay seenu taalibe jënde ko seenu njureel jënde ko ak taalibe beextu bu nuwati bil iraada loolu la Sëñ Fallu wax màndargaal ko ci bind loolu da ngay gis ni foofa na fa taalibe yëpp nekke woon noonu lañ fa nekke woon Sëñ Moussa foofa la tudde turu njañ ndax bopp bi muy sëqal loolu moo indi njañ li mooy bopp bi muy sëqal di solum naawa nga xam ne boo ko fekkee ci biir dongo yi doo ko xàmmee loolu moo indi turu njañ wi gannaaw bi la ko sëñ bi woo laaj ko loo ci jublu mu ni ku bëgg a niru ab taalibe sëñ bi ni ko yow dañ laa doxloo ci sunna demal sangu ji ba sette wat bopp bi ma ñëw wax la yoon wooy aw yaag sa ñooñ yoo ko teg ci yoon woo xamante ne ni ci sunna lay dox moom kitaaboo sunna doxewul baatin moom ci ak nite rek la ko sëñ bi tàggat ci la ko doon dox ginnaaw bu sëñ bi demee Ceyeen Jolof itam jógee Ceyeen Jolof jëm njaareem it mook sëriñ bi ñoo ànd ñëw njaareem ñëwee njaareem itam ab diir bu néew la leen sëñ bi yabal si Tuubaa wax borom dara ne na leen taxaw ñu am ay dëkk waaw ni leen ku ci mën a ber sa dëkku bopp na ko ber ku ci mënta ber te mën a ànd ak sa morom liggéey ngeen ànd liggéey yàlla dafa ñoom ñuy boroomi jom di boroomi fit di boroomi ngor kenn ku ci nekk taxaw
sëñ Fallu sañ ci Ndindi sëñ Moussa sañ ci Usnu Maabin sëñ Masamba sañ ci Daaru Karim sëñ ma Roqi bu sa sañ ci Daarul Xaddim loolu itam war naa am lu ci gone yi jànge ndax ñoom bi ñuy sañ ci dëkk ci ñaar fukki at ak juróom lañ toll ñaar fukki at ak juróom nag ku ca sañcib dëkk ñeme na responsabilité booba lu doomi soxna war a xam lépp daje na ci ñoom daje fa tabaarakallaa taxaw nañ leen bañ xam li ñu war a xam ñu door a sañc ab dëkk nag ñu liggéey nga xamante ne ni kon bokk nañ ci ñi nga xamante ne ni ñoom la société bi soxla mooy xam li nga war a xam ba pare nangoo liggéey parce que dañuy doomi soxna bu jàngut musiba nga bu nanguwut a liggéey itam dana loof ndax day sukk bëti woppam fu mu ko wóor sukk moo tax loolu suñu borom dimbali na leen ci foofu daal moom lañ leen jaarale ci am njàng ci diggante Sëriñ Touba borom Daarul Moxti sëñ Daam Abdourahmane Lo Maam Mor Jaar diggante boobu mu ab jaayil du fi juddoo waaw kon li ñu waroon a xam ci xam-xam lépp daje na ci ñoom waaw. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ñu ko ci jàmbaari lislaam jooju jàmbaari Seyxul Xadiim royukaayu yoonu murit wi yëpp ba indi nga ci loo xam ne luñ mën a teg baaraam la loo xam ne taalibe yëpp mën nañ cee jaare di ko roy ndax duñ ne kiimaan la wala ñu naan kaawteef la nit mënu koo roy kon lu jëmmi doomu aadama def la loo xam ne doomu aadama yi mënees na koo roy macha allah ci leeral googu kon tey dañoo bëgg a xam digganteem moom sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ bi maanaam digganteem ak sëriñ bi ci doom gi ak tamit taalibe gi maanaam digganteem ak taalibe gi ak digganteem ak njureel gi. njureel gi moom waxoon naa ci état boobu ceyeen bi mooy dañoo jaay seenu njureel jënde ko ak taalibe kon ay taalibe lañ li muy digal taalibe yi la leen di digal li muy teg taalibe yi la leen di teg cërub yàlla moo nekk ci sëriñ bi loo xam ne deret mayewu ko yitte ju kawe rek moo koy maye te yitte la sëñ bi woote ndax ko sun borom di wax rabbi asaabaka bil himma la ko wax kon ku bëgg a ànd ak moom faw nga am yitte waaw te sëñ bi jéego yi yaatu na te xel wi gaaw na moo tax ku farluwut dana dem wàcc la waaw sëñ Modou nag nit taalibe yu mag yi doon liggéey noonu la doon liggéey ndax wax na ni lu fi waaye liggéey ba seex ba nga koy liggéey mag yow ko ànd kon ab liggéeykat la woon daal ni nañ dem ci curi ba mooy fa ñuy yeew fas ya yow fas fu waay indi naa fa ko gën nañ dem ca sàq ya sàq ma ko waay bayal mu fa waay takk naa fa sàq yu ko ëpp ndax lu mos a bay sëñ bi la ko jox nañ dem ca néeg ya néeg bu ko waay takkal naa ko néeg yu ko gën a rafet kon doon na gari yetti gayet doon na rabat di feteñ ni nañ dem ca kamil ya kenn dàquma bind kenn ëpp ma kamil yu ma bindoon na sëñ bi ñeent fukki kamil ak ñaar yoo xamante moo ko bind ci loxoom yu bokkul ak kamilu bokkaate yi ndax léeg-léeg moom sëñ Masamba sëñ Fallu sëñ bi boole leen kamil ku ne ñaar fukki isib léeg-léeg ñoom ñeent moom sëñ Masamba sëñ Omar sëñ Fallu ñu boole leen ab kamil ku ne fukki isib ak juróom léeg-léeg itam ñu doon juróom-ñaar ku ne ab sobon xeet yooyu la ne sëñ bi mos na leen tëj ci néeg di leen liggéey loo boo xam ne ku ci génn ci néeg ba ci ñoom dangaa yeesali sam njàpp duggaat ci biir te nee na amutoon leen lu ñuy lekk lu dul baraay nga bu baraay la leen di jox kubéeru sat ak ndox doon ñu daakaande yo rek waaw kon lu mu ci jubloon mooy bëgg leen a notal seen bakkan ndax régle daa jafe régle dafa jafe moo tax mu bëggoon leen a notal seen bakkan ndax bakkan moom xiif rek moo ko mën a tëj kon da nga gis ni seen digganteeg sëñ moom ak taalibe rek fi moo tax itam nga dégg moom mu daan wax ni sëñ Bàmba ma jur dégg naa ngërëmam ay yoon waaye njuba ma doy waaw njub daal moo ma doy ndax sëñ Tuubaa ak njub dong la doon woote nag doon woote sëñ bi du alal du ay tabax du mbooloo mu bari sëñ bi njub rek la fi indi koy natt sa digg ak sëñ bi daal da ngay natt ba xam noo demee ci ak njub loo ci am nga sant ko yàlla te xam ne sëñ baa ngi lay dimbali loo ci amul nag da ngay xam ne foo ko tudd tooñ ko koy jotewu leen dara waaw léeg-léeg nag nga gis koy bàkku naa ni ma sëñ Tuubaa defal te fekk kër lay wax wala oto wala xaalis te yooyu du sëñ bi déedéet sëñ bi ak njub rek la fi indiwu fi alal mooy wax ni illa yaxaadallaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini bi ko sëñ Tuubaa di wax matériel bu ñuy wax néewul këram ay baraag yi dénk fa nekk kon du matériel waaw tawhid lay wax suñu borom da koo defal ci tawhid loo xam ne amul ku ko yàlla defal te jàpp ni suñu borom dana ko defal ak keneen
foofu lañ ki war a roy nag waaye du matériel àdduna yi di tax ñuy puukarante kenn ku ci ne di xaaju ba ci léegi nag sax dañ naan milliardaire bu Sëñ Tuubaa am ne Sëñ Tuubaa amutu milliardaire moom waaw teel bi bu ragal yàlla kay lam waaye amutu milliardaire waaw ku gën a ragal yàlla nag yaa ko gënal ci njaboot gi sëñ Modou daal foofu la laxasaay woon doon ci liggéey sëriñ bi itam bàyyi woon ko xel ci yu bari ndax ci Ceyeen Jolof la tàmbali di jël ay responsabilité am mooy di taxawu sëñ bi ci wetu làddanti lenn ci njaboot yi nga xam ne ñenn ci njaboot yi nga xam ne ku ci am soxla ci sëñ bi nga daan dem leen di wax ku ci amati soxla naa ko yëg ndox ca la man kam te layal kàttanam boo defee loola itam dañu léeg-léeg itam mu génn wër réew mi di nemmi ko taalibe yi ak seeni toogin di ab jàngalekat itam sëñ bi jox koy donga mu leen di yar di leen jàngal te loolu rek moo fi doonoon ab liggéey sëriñ bi itam ko batale boppam ndax xam na loxo yi ñi mu nekk muy tubaab yi ndax 1895 ba 1927 tubaab yooyu yi ko yor am na luñ namoon ci jëmmam suñ boroom a ko dogalut waaye jéem nañ ko fee jële mënuñu ko jéem nañ ko effacer ci xelum nit ñi mënuñu ko jéem nañ koo doyadil pour nit ñi wan ko ginnaaw ndax boo déggee ñu naa ko marabu am picc la moo xam ne moo gën a tooy ci picc yi waaw moo gën a ñàkk xorom ci picc yi ñu di ko tudde ko di ko sabootee far mu doon aw tur woo xamante ni nit ñi sax ñoo koy tudd sama léeg-léeg nga li ndiw noo mën la man marabu la waaw kay loolu jaar gi sëñ bi jaar a tax mu barkeeloo noonu sëñ bi tubaab yi loolu lañ doon suyee sëñ bi biñ demee ba loolu mënta nekk moo taxoon ñoom ñu indi ko njaareem xam nañu jëmmi doomu aadama la yor bis dana ñëw dana fi jóge comme ñoom mënuñu ko fay jële waaye xam nañ dana fi jóg ndax jëmmi doomu aadama la yor bu boobaa fu leen neex lañ ko yóbbu waaye damay wax ni sëñ bi suñ borom daf ko defal loo xamante ni nii defalu ko kaneen moo tax mu ne xostu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri dund naa dund goo xam ne du ngeen ko gis ci kaneen noonu la ko suñ borom xamale woon lii ñëw moo tax mu ni akramani rabbi bi la xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni suñ borom terale na ma sama yaram des ci samam réew de su ko génne di ko yóbbu ngir jariñ ma neen réew kon xamoon na ni ñii mu seqal ñu ngi ciy pexe doonte waxuñu ko moo taxoon mu waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko bu bés baa Tuubaa la saa yu yàlla ñëwee akub dogalam Tuubaa la ko su ma demee Tuubaa lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggal waaye su ngeen yaa fuusee ba dem ma Tuubaa dana mel ni demaluma leen woon fenn ni ko naa dem Tuubaa te bu xat damm waaw bu xat damm loola ay dénkaan la yoo xam ne dee su ko dénk ko itam liggéey jumaa ji ni ko sama loxo damm na ci sa loxo damm sëñ Modou nee na am na boo xam ne maak moo ma toog ñun ñaar képp yàlla nu ñetteel nee na sëñ bi xamal ni ma jumaa ji sama loxo damm na ci sa loxo damm wax ma ni ma itam jox naa la ndigal lu weesu tey bu ci waxateeg man lépp loo xalaat ci luy tax mu am nga ci ndigal nee na ma keroog it la ma wax ni ma isa ay xasat ko xuróobul ayda fa nabbih la amiran suma nam ni ko yoway sama amir nag da doon général bu jàmbaare boo xamante ni nii buuram daf daan wax ni boo tëddee ba guddi say noon yee la nga dégg yëngutub noon yi nee na neel pëkk amir ba mu dégg bruit ba nga dem tëri te xam ne la ca war amir dana ko def ni ko nag yoway sama amir foofu daal tolloon ak sëriñ bi waaw. ok jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral yu am solo yooyu xëy na duggaale nga sax ci ponk yi nga xam ne waroon nañ koo laajaale far nga leeralaale ci mbir mu baree bari comme noonu nga tuddee ne sëriñ bi du alal ju bari wala li ma sëriñ bi dafa danga koy gis ci ay kër wala ay oto wala matérielu àdduna kon loolu dañ ciy déggee rek comme ni suñ borom doon wax ci arrahmaani rahim nga xam ne xéewali àdduna yi moom ki gëm ak ki gëmul ñoo ci bokk yem ñëpp ciy bokk yem kon booy wax li ma sëriñ bi defal da ngay xool sa diggante ak sa borom ak fan la la yóbbu ci ak jaamu yàlla ak waaw ndax dañoo wax ne gën a jege sa borom mi ngi feeñee ci nga gën a sawar ci jaamu yàlla kon loolu macha allah ci leeral yu am solo yooyu kon ñu duggaat ci diggante bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyikoo na fi ci saahir nga xam ne bëtub doomu aadama mënatu koo teg bët ci bi ko sëriñ Mouhamadul Moustapha wuutoo ak ni mu yaatalee yoon wi ba ci ni mu taxawalee jumaa ji ak lenn ci jafe-jafe yi nga xamoon ne amoon na fi ak diggante bi nga xam ne
bàyyi woon na ko fi ak tubaab yi mu nekk fekk colonialiste yi ba ci tegum raay bi ba ni mu indee kii jumaa ji ak xeeti gàllankoor yi ci am sëñ Mouhamadou Moustapha laxasaayu ba def ko bëgg nañ nga indi ñu ci ak leeral ngir nit ñi gën a mën a roy tamit ci ak njàmbaar ak ndénkaan luñ la dénk wan la ginnaaw. waaw jërëjëf loolu itam li wax rek ni sëñ Tuubaa ak bëggam faaw mu am ay waxam du fanaan àll te ba muy sañ ci dëkk bii di Touba da waxoon ni wàccal ilaahi maskani Touba abad misla smiha bi jaay xeyri man abad kon xamoon nañ ni Touba mooy dëkk waayam ba faaw waaye mu génn ko 1895 ba 1927 33 ans yoo xamante ne ni tànkam teguwaatul ci suufu Touba loolu doyoon na ak jaaxle ci li mu wax naka lay ame te moom nee na wa saaxali kullama ahwa bila talabin sawqan bihi yastabidul juudu wal karam waaw lu ma bëgg rek suñu borom defal ma ko laata ma di ko ñaan te loolu ñëpp xamoon nañu ak bëgg ma yasir rujuu yi di Touba ya muy wax suñu borom na nga jàpp ndal sama dellu Touba te mel ni jafe-jafe am na ndax loxo yim nekk nanguwuñ mu buusi jëm fenn kon xamoon na ñi mu nekk ci ay loxoom lu ñu nisar ci moom moo tax keroog bi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha jóge na Daaru Ñaaxeen ñëw njaareem talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci Muharram di diggante tisbaar ak takkusaan tisbaar weesu na te takkusaan jotugut dal ci kërug boppam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana fekk ko fa mag ña fekk ko fa di ko nuyu ak di saafonte ak moom ndax gëj a gise gi sëñ Mat Lamin xamal ko ni ko sëriñ bi mat naa nemmiku ndax lii mu def gëj na koo def sëñ Matar si la itam ñëw wax ko loola waaye sëñ Matar insisté ndax moom xam na ci xam-xam bu wér bu dul laam-laamle bañ jullee timis ba pare sëñ Moussa du tàbbi ci biir kër ga ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Cheikh Xari Jëng ak sëñ Ablaye Jóob Lewna ak sëñ Matar si la ñii la àndal tàbbi ca biir kër ga ba mu demee sëñ Cheikh Fatak ko ubbil leen fa mujj a gis sëriñ bi mu yëngu ñu ñëw gis ni la suñ borom diggee woon loolu agsi na tey mu xam ni tey responsabilité agsi na ci kaw boppam moo tax sëñ Bay Jaxate doon ko wax naa ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw moom la yan ndax la ko sëñ bi waxoon ni ko naa dem Tuubaa te bu xat dam loolee jafe woon ca diiru fanweeri at ak ñett yooyu yi nga xamante ni moo jafe woon mooy dëkk Tuubaa te deetu fa jëkk talaata ginnaaw timis goog yi bi 5 heures du matin di jot fekk na sëriñ bi am li mu bëggoon mu yóbbu ko Tuubaa andi ko fii nga xamante ni loolu ndax ba mu gëstoo ba xam ne loolu am na la daal di dem ci commandant bi ndax sëñ bi juridiquement kenn amul droit déplacé ko ndax ci résidence surveillée la ne même ba muy dund bu ñu ko bëggee déplacé dañuy ñaan autorisation suñu leen ko mayee ñu déplacé ko bu ñu leen ko mayit ñu bàyyi ko njaarim fukki at ak juróom ñaari yoon la ko mos a génn benn bi Xuru Mbàkke la ñëw 1919 maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi ci des gouverneur général moo ko convoqué mu dem Dakar ñëwaat 1922 génnatu ko waaw kon bu fa nekkatut kenn sañu ko déplacé tubaab yi ñu demee commandant bi ñëwal na boppam am ñu àndal bi ñëwee itam constaté nañ ba xam ni kii génn àdduna certificat de décès bi ñu def moom lañ envoyé gouverneur général ci lañ ko télégramme pour xamal ni ko sëñ bi génn àdduna waaye sëñ mu da ko caa tegal ni ko dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba te booba itam manu na ndax buur bi amut coow amut dara amut parce que sëñ bi moom li mu doon bañ rek mooy coow am na ñu koy firee sax naan bu mu ab tubaab tiim mooy sëñ bi moom bañul ab tubaab tiim ko ndax mook moom fanweeri at ak ñett bu xat damm la wax waaw bu xat damm mooy bu coow am ndax bu coow amee wóor na ko ni njaarim lay des am na ci mag ñoo xam bu ñu leen laajoon dañ naan nañ ko def fii ndax booba njaarim lotissé nañ ko ab dëkk la sëñ Balla Coroy chef de village bi mag ñi toppoon sëñ bi ñëpp am nañ fay kër seeni njaboot a nga fa naari libaane yi installé nañ comptoir commercial yi am na lu dëkku tax di am ma nga woon Jurbel central waaw ndax amoon na courant amoon na cinéma ak naari libaane yi dëppook bakkan yëpp am na fa amoon na parce que looloo taxoon ñu indi ko fa mooy xamoon nañ ci moom ni moom mënuñu ci moom dara mais njabootam suñu nekkee ci ay taax nekk ak ñuy xëy ko gont di wàcce di naan glace di añeb ceeb di seetaan cinéma di déglu ay information bu yàggee sëñ bi mën na leen a fàbbi bañ daw wëtuk àdduna ga kon ñoom xamoon nañ li tax ñu yóbbu ko moo tax sëñ bi neen bu xat damm ci la ko sëñ moo indee Tuuba indi goog yi mu ko indi nag da doon bëgguk sëriñ bi ndax moom Tuuba la bëggoon a dëkk toog fi di jàng ak jàngale suñ borom nattu ko kon keroog bi mu fi mën a ñëwaat loolu du bis bu ndaw
te it buñ demee ci mbindam itam Mawaahibur Rahmaan boo demee ca tarjumaan ja sëñ baa ngi cay ñaan suñu borom ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeek yow nga dema fay waccal xayra ayyaami yawma alxaak wa xayra amali xawaatimuhu boo demee ma nga ca tarjumaan ni Mawaahibur Rahmaan gis nañ itam ci mbindam foo xam ne mi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ni ko sama roogi buy tàggalikook sama yaram na ko yonent bi fekk sallallahu alayhi wa sallam gis nañ itam foo xamante ni mi ngi ñaan suñu borom def tawassul ci xamsatu rijaal naan yaa rabbana ilayka asku xaali bil mustafa wa xamsata rijaali asayqil xaws xaadiril jeylaani haisil ulumi wal irfaani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil xumaami suma tatayfura ibnu isa al ali suma abi hamid al xazali xaamisum maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali boo demee ba ci way jax ihdil xumoo inda mamati ya xadala wax na nga leen teewal su sama roog yi tàggali ko sama yaram gisaat it faneen foo xamante ne ni ma ngi wax inna lasina sahidu fil maaraka mujahidina kulla abin musrikin li yanawalun kulluhum yaxbitu ni wa kullun sairun li watani waaw mboolem ko musa faatu ci jihaad rek ci jamono yonent bi wala gannaawam ñee nga ko ci cër bi mu am te yaa ngi ñaan siyaar si ko ci dëkkam bi ñooñee nga xamante ni ñoo ko teew woon nag ñooñu sëñ Muusaa nee na saa yu bis bi del siwaatee fii la ñuy bokk fanaan fi ak moom ku fi fanaan ak ñoom suñu borom jéggal la say bàkkaar sëñ Moodu it wax ni juboo naak saa borom ci képp ku fi fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar ku fi fanaan yaak liir buy door a gane àdduna yéen a yem ci set ci wecc ci bàkkaar ma ni leen nag ku yaroo ci diggante sëñ Touba sëñ maam Thierno sëñ Daam Abdourahmane maam Mor Jaara xam na li muy wax ndax wóor na ko ni yàlla am na te bis penc ci dana taxaw te suñu borom dana àtte dana fay kon xam na kon li muy wax fu wóor la ko teg waaw loolu itam mat naa bàyyi xel ma ni bu fekkente ne ni xel da ko du nangu it ma ni kooko day delluwaat ca tabaarakal lasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir bi ne ala kulli shay'in qadir rek tout est possible loolu ne mën naa ne waaw ndax kooku di def moom kàtt na mu yëwut fenn faalun li maa yurid la na ko soob rek waaw te jàpp naa ni lii da koo soob ndax nii mu melal sëñ Tuubaa da ko melalul kenn wax ni 124 000 prophètes yi wàcc seenu nit ku mel ni sëñ Tuubaa amu ca moo tax mu ni baaha bi allahul kiraamal xurra buy wax kiraam moom ñooñaa tax waaw waaye du ñiñ koy tëkkalil fii déedéet ñi ñu tudd fii di ko tudd soxul waaw ñu leen lay wax ñooñee ca la suñ borom génne ci biiram di ko puukaréew na te loolu tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina rek lay def ndax coobaree ma moom la soob mu defe ko noonu loolu effort la boo xamante ni sëñ Muusaa def na ko nga gis ni loolu li mu jur mooy fii Touba àgg ci saayir rek luñ mën a wax mooy fii Touba àgg ci yaatuwaay fii mu àgg ci population fii mu àgg ci wàllu développement nekk gi fi sëñ Touba nekk rek ko waral ndax ba mu ko fi indi amut aw yoon amut jegewut géej jamaa feeñu fi pétrole feeñu fi suuf si nanguwut mbay climat bi tàng na ndox yombu fi kon bu nit ñi dala fi kenn ku ne naan Touba laa jëm Touba laa jëm sëñ Bamba mii fi tëdd rek la ku fi sëñ bi tëddut woon dëkk bi mënta agsi fi mu agsi xamoon na ni itam ni yoon wi mënta ñàkk capital te fu sëñ Touba ne foofaay capital mouridisme sëñ Touba moom bu ñu ko yóbboon jam ñaajo capital mouridisme moom jam ñaajo lay doon waaw ndax moom bi mu fiy nekk fu mu nekk foofaay capital bi mu nekkee Touba la nit ñi daw jëm si bi mu jógee di dem Mbàkke Bari Jolof nit ñi foofa lañ daw jëm bi mu demee ci géej gi nit ñi mënuñu koo fekk waaye seenum xel a nga fa bi mu ñibbisee dem sànn gis nga ko bi mu fa jógee dem ñëw Daaru Salaam gis nga ko biñ ko yóbboo gànnaar gis nga ko mag ñi ci demul gànnaar bëriwul biñ ko yóbboo Ceyeen Jolof gis nga ko mag ñi amatuñ soxla fenn fu dul Ceyeen Jolof biñ ko yóbboo Njaarim daa mel ni mosu ñoo xam fenn Njaarim dong lañu xam kon bu Tuubaa mel nii mu nekk tëdd gii mu fi tëdd tax moo tax mu mel noonu mu mel Tuubaa sëriñ bee ko moom ci baatin loolu kenn nattable ko waaye adduna sëñ Muusaa ko titre foncier def ko ci turu sëñ Tuubaa loolu itam mat naa bàyyi xel ndax Mbàkke maarama ko sanc Mbàkke Bawol gi maarama ko moom sancal fa ay doomam waaye baat bi waa Mbàkke am Tuubaa amuñu ko Mbàkke Bawol lu tax mooy bii dañ ko titre foncier def ko ci turu sëñ bi fee ñu bàyyi ko ma doon domaine national moo tax sëñ Bla danaan wax ni li ma gën a yéem ci sëñ Muusaa mooy nu mu fexee ba Tuubaa ku sëñ Tuubaa jurut amoo ci baat
ñoom rek lañ ciy déglu loolu itam mat naa bàyyi xel. beneen bi ci des mooy diggante Njaaréem Touba juróom fukki kilomètres moom la tubaab yi natt mais 46 kilomètres lañ liggéey ci yoonu saxaar man yoon woo xamante ni defar jullikaay jaamukaay bi yàllaa ko tax a jógit amut ci àdduna boo doon wër ci histoire humanité doo fa gis ñu la yoon wii jumaa jiyee taxoon ñu xotti ko mën ngaa tabax sa jumaa ba pare nag wutal ko yoon wu rafet waaye wut aw yoon ngir sëf ay bagage tabax jumaa moom sëñ Moussa ko jëkk a def ci humanité loolu itam mën a te la defar yoonu saxaar ga tabax na jumaa te amut woon soxla ci yoon wa waaye bagage biñ ko ni mooy tabax jumaa ji lan ni ko mën amut fu muy jaar fu lii rek moo taxoon mu def ko waaye coono yu baree bari la ci daj ñu def ko loolu bokk na ci ay taxawaayam bokk na ci ay taxawaayam itam mooy nose gu mu nose yoon wi ba mu doon benn baat ndax bu ko nosewul woon yoon wi nëga ni ñooy raw ñeneen ñi ci des waaw xalifa général fu ne da nga ko dégg waaye ni mu ko nosee ba nga xamante ne ni benn baat la ñuy déglu muy ki fi nekkal sëñ Tuubaa bu nee jóg leen ñu jóg bu nee toog leen ñu toog waaye bu dul woon loola nëga ni waroon naa fekk kër gu ne yor seen xalifa général bopp di déglu seen bopp di joxe ndigal te boobaay day gën a metti ndax kenn du ko mën a saafara te jamono bi mu ko def day jamono bu jafe ndax moom li mu am dafa yombut ndax sëñ bi daa dem bàyyil ko fi ay baay yoo xam ne ñoo ko sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk lépp baay yooyu mag ko fopp ñenn ñi seen kanam la gane àdduna ñu wëlbati ko jox ko baat loolu dafa jafe loolu ci ngay xamee qualité yarin wi ñu ko yar loolu moo la koy xamal mooy topp goog yi mu nangoo topp baayam yooyu ak bàyyi xel goog yi mu leen bàyyi xel ba ñoom itam ñu jëlaat lépp teg ko ci loxoom ndax damay wax ni taaw kër baayam yooyu bu toppul woon baayam yooyu taaw kër baayam yooyu duñ ko topp nit ku ne bàyyi ma ko ñor te mi ngi xool ba xam nooy jëflanteeg baayam su waaye faloon seeni baay ñoom duñ topp ci gannaaw waaw te ñoom ñëpp a laxasaayu ànd takkuta nekk ci gannaaw kon wàccuwaay bi mu jox baay yooyu moo leen ko jox te waxoon na ko ni baay yi ma fi fekk cër bi ma joxoon sëriñ bi danaa leen ko jox seenu njaboot danaa ko def ni saak njaboot ñi ma ci maaseel danaa leen def ni saa bopp ku ma ci tooñ danaa la jéggal te lu ci waay am danaa la ko bàyyee te lu ma ci am danaa ko bokk ak ñoom loolu nag ci ko ju rafet la foofu waaye mën a bàyyi ko itam dala laaj waajur wa nekk ca wet googa ndax gëj nga koo gis boo ko ne jaaruma fa la nga ko indiloon dana la ko joxaat ni la booy dem jaar fa siyaareel ma ko te joxal ma ko lii loolu mooy tax ku jógeeti ca wet googa da nga jaar ca baay ba nekk ca wet googa siyaare ko door a agsi ci moom te loolu sëñ Abdou Aziz Dabakh firndeel na ko bi mu fi ñëwee ganase ko ba muy dellu la ko laaj ne ko ndax jaar nga ci sa baay Cheikh Anta mu ni ko déedéet mu ni ko booy dem na nga jaar ci sa baay Daam Abdourahmane Lo jaar ci sa baay Cheikh Anta door a jàll kon noonu la doon jëflanteeg bokk yëpp loolu nag wàccuwaay la boo xamante ne nii bu am solo la. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci diggante sëriñ Mouhamadul Moustapha ak yoon wi ak digganteem ak way juróom yi fi nekkoon ak rakkam yi macha allah ci leeral bu am solo boobu kon dañ ciy déggee ne sëriñ Mouhamadul Moustapha dafa joxoon cër ñi mu waroon a jox cër ñëpp moo tax ñi ko war a jox cër ñëpp jox ko cër loolu nag feeñ na ci jamonoy tey jii ndax mboolem fu fi kilifa nekk sëriñ Mouhamadul Mountakha ngay diglu donte am na ñu fi nekk tey nekk ay waajuram loolu la ko mayee mooy sëriñ Mouhamadul Moustapha kon moo liggéey bu rëy boobu ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ñaareel ba it mooy sëriñ bi ni nga xamee ne taxawoon na jumaa ji ba mu fondement ko ba pare loolu tamit indi na ak leeral gu am solo indi na it aw tagg wu rëy ci yoonu murit ndax tax na kenn mënu leen a jam ci genn wet ndax koo xam ne rang-rang bi nga xëcc raay bi nga xëcc ngir jumaa lam ko xëccee ku ko amoon tey jumaa nga koy tabaxee akub dëkk waaye doo ko def ci aw yoon ngir tabax jumaa loolu tamit nekk lu am solo ma amit laaj bu gàtt bu ma bëggoon a leerlu mooy sëriñ Mouhamadou Moustapha ndax bi mu indi sëriñ bi ci Touba moom daf cee ànd wala dafa toogoon. jërëjëf bi nga xamante ne ni xew-xew boobu am na moom ñëwut Touba njaarim la des sëñ Ablaye Diop lew na la woo jox ko oto
ko demal Daarul Moxti boo demee nga wax Baye Thierno ni ko ka ne woon njaareem nee na nañ daje Touba ginnaaw waajuram a ngi ñëw moom ab taxawaay mën na faa ñàkk la ca des mooy su ñëwoon Touba kër ga mën naa yëngutu te bu yëngutoo du neex a régler moo tax mu des fa te it damay wax ni ginnaaw moom daa raxal fiirug jàmbur dafa war a toog ba xam bu borom fiir gi dikkee nu muy réagir waaw ndax moom waajal na sëñ bi jël sëñ Basiiru def ci bopp oto ba sëñ Basiiroo ko indi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Cheikh Xari Jëng Mouhamadan Tandax yi sëñ Maxtar Silla bëkk ne juróom ñii rek ñoo indi sëñ bi sëñ Moussa moom fa la des ndax ba oto ba demee commandant ba daa wut fukki soldaal ak ñaar indi leen ñu cercle kër gi tubaab yi fukki soldaar ak ñaar la indi yoo xam ñoo wër kër gu mag nga xamante ni biñ xëyee ñi ci biti kenn ñemewut a dugg si waa kër gi itam biñ xëyee gis tubaab yi wër kër gi gàddu seeni fetal ñoom dañoo jàpp ni sëñ bi daa am ñu ko dikkalaat rek ñu jàpp ni tubaab yi da ko dikkalaat ñoom it ñu toog jàpp seen bopp ba nga xamante ni mag ñi jóge nañ Tuubaa ba def sëñ bi ci këram gu mujj googu ba delsi bi maam Thierno delsi waatee la woo soxna Fatakko yaay sëñ Cheikh Fatakko boobu moo doon magum kër ga ci jigéen ñi moom la woo ni ko waxal jigéen ñi ñu waaj sëñ bi daa dem Tuubaa mu ni ko xanaa du tubaab yee ko yóbbooti mu ni ko déedéet boroomam ma ko woo soxna si daal di fëgg gi mu yëm nga yuux foofu la xabaar ba tàmbalee siiw maam Thierno ni ko ëpp naa def xoolal ci seex mi ku koy yëg moo la ko jëkk a yëg te mi ngi nii ni keewu ba léegi dara jotu ko loolu da nga ci jàngi ak gëm yàlla ak dal boo xam ne la leen sëñ bi doon jàngal loolu mokk na mooy sëñ bi wënu leen woon boppam yàlla la leen doon wan xëccu leen woon jëme leen ci intérêt boppam ci yoonu yàlla la leen teg moo tax ba sëñ bi duggee këram it ñoom ñu continuer seenu yoon waaw ok moo doon dalale ndax bi ñuy denc sëñ bi te waxtu fajar jot ñu noddu sëñ Mbàkke bu sa da leen wax ni leen ni moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba farata yàlla ji jot nañ ko bàyyi ba def farata ji ba pare nga xam ni fa lañ ko bàyyi dem julli suba ba pare àggale te booba buñ jaxasoo woon it kenn du leen yedd waaye da ngay xam ni kon lañ leen doon jàngal mokk na te yoon wépp foofu lañ war a royee mooy yeneen yi ci des yëpp ay caaxaan la waaye yoon wi moom foofu rek lañ war a roy. bëgg nañ ak leeral ci ñuy wax ni sëriñ bi fii ñu ko denc jumaa jee dox ba fekk ko fa wala këram la woon wala dañ ko denc ci biir jumaa ji. waaw sëñ bi moom fi ñu ko denc kër la moo doon këru boppam foofu moo tudd Touba jéema penc mi ngi ci kanamam mooy foofu jullikaayu ayit bi nekk jàpp daari kamil jëm barabub sëñ Issa Dieng foofu moo doon penc mi waaw fi daari kamil ji nekk foofu la daari sëñ Mandumbe amoon na fi daara ci jullikaayu ayit bi nekk jëm barabub sëñ Issa Dieng wuti jullikaayu néew ya foofu yi lañ tegoon xeer wu jëkk ci jumaayi Tuubaa ji bi fi sëñ bi joxee ndigal ci ak nekkam te borom Daarul Muxti yi jiite liggéey ba foofu yi lañ ko tàmbali woon fukki weer lañ ci liggéey ba arrêté ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar lañ ko tàmbali ba ca Tabaski wa liggéey ba ñu arrêté ko tubaab bi suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ bi ci jamonoy sëñ bi booba sëñ baa ngi fi demagut ndax sëñ bi ca tam xarit wala dem waaw bi nga xamante ni nag sëñ bi dem na sëñ Moussa wóotu ko gannaawam nisar yooyu yi sëñ bi doon nisar te waxoon ci ak moom mu taxaw nag ci lu ko àggale ci la doxaat ba am autorisation defar yoonu saxaar gi war a tabax jumaa ji ci lañ daj ji kër gi bootal jumaa ji sëriñ bi wax sëñ Mbàkke bu sa mu ñëw xiblaal ko bi sëñ Mbàkke xiblaalee ba pare itam sëñ Mbàkke wax na ko ni ko lu tax mënuñu ko bàyyi fee mu jëkkoon a nekk sëñ Moussa ni ko man dëkk bu sëñ Touba di ne dëkk bu sëñ Touba nekk dama ca mënta julli di ko wan gannaaw moo tax mu bootal ko ba sëñ Mbàkke ni ko yow mi xam lii yaa war di jiite loolu lépp moom mooy sëñ Mbàkke xam na bu baax a baax waaye yarinu sëñ Touba rek mooy waxtu wu ci nekk seeni yëg-yëg looloo tax na moo tax ñi wax naan jumaa ji armeel man leen kon xamuñuy armeel ndax jumaa ci minbar lay tàmbalee jëm soowu fa lay tàmbalee loolu mooy jumaa ji waaw. ok jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral yu am solo yooyu xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi ci tomb yu am solo yooyu li taxoon ñu koy leerlu mooy nit ñi dañoo umpale lu baree bari ci fi sëriñ bi nekk
ndax xamuñu ne woon ak këram la ñu tijji ak keesam dugal ko fi kon jumaa ji bi mu ñëwee daa sofu ci kër gi wuti saw kon loolu ñu ngi lay sant bu baax ci leeral gi nga xam ne leeral nga ko kon dañuy def saraax rek daal di dugg ci bis bi nga xam ne nag moom la ñu dëmmal muy suba ci talaata ji muy màggal gi Serigne Mouhamadou Moustapha moo ko sos ak tamit ndax moo ko njëkk a màggal ak ci ban année la ko màggalee ak ndax maanaam ganek jamono Serigne Mouhamadou Moustapha la ñuy màggal wala dañuy màggal bis bi mu ko jëlee indi ko Tuubaa ndax loolu it ndam la lu rëy loo xam ne jar na màggal kon ci loolu lañ bëgg ak dige yi nga xam ne Serigne bi dige na ko ci màggal gi. waaw jërëjëf màggal gi fukki fan la ak juróom-ñeent ci aw tam xarit di ñaar fukki guddi gi la ñuy màggal te loolu itam boo delloo ci alxuraan da nga gis ni li ëpp ci li suñ borom di tudd ci ñu war ko wormaal guddi lay doon te mooy guddik gàmmo guddik nisfu saabaan laylatul isra wal mi'raj ak al layalil asr yooyu yëpp ay guddi la guddik laylatul xadar yooyu yëpp ay guddi la sëriñ bi guddi goog yi mu fi fanaanse ànd ak gaa yu baax yooyu ñu gunge ko mu ñëw ci këram gu mujj goog yi bis guddi goog yi la sëñ Moussa wax ni ku fi fanaan ñu jéggal la say bàkkaar goog yi la wax ni ñooñee ko doon gunge saa yu guddi gi del si waatee fii la ñuy fanaanse ak moom ku fi bokk ak fanaan ak ñoom suñu borom jéggal la guddi goog yi lay màggal guddi goog yi la wax ni juboo naa ci ak saa borom moom engagement la boo xam ne moo ko jël personnellement mooy juboo naa ci ak saa borom loolu nag weddi ko yàkkamtey wax la ginnaaw ci kanam la ne te pencum yàlla mi dana ñëw yow ma tub la sarairu lépp dana feeñ waaw ku gëm nag mën nga cee jariñoo ndax ci gëm rek la nit di mën a sukkandiku ba mën caa jariñu 1936 it la ko jëkk a woote bu wootee bu xumb boo xam ne seex sépp digal na leen ñu ñëw mu amoon itam nu mu ko nasee ndax woowut nit ñi rek bàyyi leen ci seen sago noonu ñu dem mooy bis boo xamante ni itam moom lañ jëkk wooteel yoon wi ay nit di ci daje ñu di ko defee si Touba moo taxoon ñu daan wax màggal gu jëkk gi bi mu koy nasee itam dafa wax ni na am ñeent ñoo xam ne dañoo mokkal alxuraan ñoo xam ci biir barab bi la ñuy dugg ko ñu barab bi kenn ku ne da ciy toog muy ñeenti nit ñu toog ci wër barab bu Sëñ Tuubaa ku ne bàqara ngay tàmbalee ba minal jinnati wa naas mu wutaat fukk ak ñaar ñoo xam ci mihraabu jumaa ji la ñuy toog ñooñu itam fukki kaamil ak ñaar la ñuy jàng ku ne kaamil bi ngay jàng yaa koy tàmbali ba xatma ko mu wutaat fukk ñoo xamante ni ci biir jumaa ji la leen di tasaare kenn ku ci nekk itam kaamil ba nga yor yaa koy tàmbali ba xatma ko ko ñu jumaa yi mu wut ñuy jàng jës bu ñuy jàng muxaddimaat ñuy jàng muwaahibu ñuy jàng miimiya yi ci des istixfaar salaatu ala nabi ñu nit ñi ne ca suñ demee ba takkusaan mu bind ab discours xitaab boo xam ne dañu dajale mbooloo mépp ñu jàng ko xitaab yooyu wax nañu sëñ Modou Habib moom maam Thierno daana ko jàng bari na ci rab ci mag ñi yoo xam ne daan leen ko bindloo ndax boobu communication demewut nii su ko bindee ba pare da koy jox ñu rafet loxo ñu sotti ko boo defee mag ñi bu ñëwee ba ñibbi moom la ñuy yóbbaalewaat ngir message bi mën a jàll discours ba la cay ne mooy def leen di fàttali li leen war seen diggante ak seen borom fàttali leen itam li leen war seen diggante ak sëñ Tuubaa mii mu jaayanteel fàttali leen itam naal yi fi sëriñ bi bàyyi tañ war cee taxawal te booba dara jiituwu ci jumaa ji fàttali leen itam sunu diggante ñun suñu bopp nan lañ war a dunde fàttali leen itam nan lañ war a modaarante ak ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi ñoo yor atteb réew mi te doonuñu ay jullit te yàqaluñu dara nu ñuy jëflante ak ñoom bu ko defee fàttali itam ci santaane yi nga xamante ni nii moom la ñuy santaane taxawaay yi ñu ci war a taxaw ci ñi am doole dimbali ñi néew doole borom xam-xam yi laabiire yi ñu xamut jokk ak bokk lii mooy yoon wi nga xamante ni nii noonu la tëroon ni noonu lañ koy defee te ba léegi itam ak lu ci mën a dolliku it norme yooyu noo ngi koy respecté ba léegi noo ngi koy respecté te noonu lañ fas yéene màggale suba incha allah ca jumaa ja noonu lañ ko ba fas yéene màggale fii itam ci kër gi ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida donte contexte bi am xam ne àdduna ko indi muy wopp ji nga xam ne tasaaroo na ci àdduna bi
ba feeñ na ci lépp loo xamante ni activité la bu doomu aadama doon yëngu feeñ na ci waaye toujours damay wax ni rek ni manees na cee jàngewaat ci féete goo xamante ni ki doon nas féete woon na ko ak yàlla sellal gi nga xamante ni doon na ko sóoraale waxtu wu ci nekk ci lim doon def nocci gum ci doon nocci àdduna teg ko nele loolu lépp daf ciy feeñ parce que li mu waxoon ni nan ko def ba léegi corona mënu koo laal déedéet damay wax ni li mu waxoon ni nan ñi ñu màggale buñ toogoon ba guddi sëñ Muntaxa ni fàttu leen seeni néeg te bu leen génnaat booba lan ko dàq booba lan ko gën a man booba keroog lan ko gën a jekku waaw ni leen nag li ci des aw ñambaas la woo xam ne noo ko ci dolli woon te jamono laaju ko kon dañuy tepp ñambaas bi teg ko ne ba jamono laaj ko te mooy baas woob jàngkat woob conférencier dajaloo ci pénc mi loolu ginnaaw wopp yi dañuy dajaloo mooy tax mu gën a law joxante loxo bokk na ci li koy tasaare ñooxante bokk na ci li koy tasaare loolu li ci sunu warugar rek mooy jëfe ci ndigalul ki nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha muy ndigal lim ci joxe te loolu itam dafay walaabal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man dawafa an xaali fala yarqab an sunnati mu ni wakkilu ci yàlla mooy sama mbir waaye sabablu nag mooy sama sunna moo tax ma ni takk masque taxutu mucc waaye sun borom mën na caa jaarale sa mucc raxas say loxo taxutu mucc waaye sun borom mën na caa jaarale sa mucc mooy tonte itam taxutu mucc waaye sun borom mën na caa jaarale sa mucc ndax Cheikh Ibra Fall dañuy làmb du tax a daj waaye dajang ci loxoy kuy làmb nag moo tax yooyu yi nga xamante ni docteur yi dañ ko santaane jotewut ak ñàkk ak këm yàlla dara déedéet ay sabab la rek yoo xam sun borom moo ni tërale àdduna te def ko wàññiw dara da ci gis ñoo xam ne nag dañuy xaaju defe ni nu ne lañ koy gisee te nit itam mënoo koo wóolu ci sa bopp ba pare bëgg a weddi waxam ñun ñëpp ku ci jaaxle ci docteur yi nga jëm te luñ la sant da nga ko def léegi nga àgg ci docteur boo xamante ni yow mën nga koo jur bu la nee summikul nga summiku doo am sax complexe ci summiku fu ne lay dugal loxoom doo ko ne lu tax léeg-léeg mu ne mbindu kay ne sa biir bi dañ ko war a xotti nga nangu waaw léegi boo bëggee weddi waxam yow foog nga koy teg waaw amut foo koy teg moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci li ñu santaane te sunu diine bañu ko ndax loolu lépp ci fas alu ahla zikr rek la yam waaw kay te ñoom foofu lañ bokk xam-xam la ñuy waxee loolu moo tax soppi gi ñu ci soppi ñu am ko bis bi tam tawfeex da ci am ren ndax dëppoo gi 1927 benn panu muharram ajjuma la woon la xewoon talaata la xew ñu indi fi sëñ bi bët set di àllarba ren ji itam noonu la ko suñu borom dëppalee nga xam ni talaata ni suba la fi sëñ bi ñëwoon ci guddi waaw ci guddi ga 10 heures jëm 11 heures jëm ca guddi rek waaw ba fajar di jot fekk ñu noppi ci la ñuy def loolu itam mat naa bàyyi waale xel ni ko suñu borom dëppalee yàlla na ñu dëppale ak ngërëmam yàlla moo xam li mu ci jublu waaye yàlla na doon tawféex ci ñun waaw. ok jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ak jàngat yooyu nga xam ne def nga ko ci jamono ji ak ni muy doxee noo ngi la ci sant bu baax di wax ne looloo sabab sax Al Mouhty TV ñëw fii ngir njàngale mi nga xam ne daanañ ko def ci màggal gi te jamono bi laajut daje bi di ko jàng mu fas yéene jóg yaatal ko ci xarale yu bees yi ngir lépp lu ci waay daan jariñu rek nga mën koo jariñu ci sa biirum néeg ci sa biir kër incha allahu taala loolu moo sabab suñu daje fii tey ñu nit ci leeral yu am solo yi nga xam ne it leeral nga ko ci màggal gi ak dëppoo gi mu dëppook bis bi nga xam ne moo nekkoon cosaan la muy talaata bët set di àllarba loolu tamit nekk lu am solo ñuy wax ne suñ boroom moo namu mbir mi gën a jag ndax dëppale gi mu ko dëppalee bis boobu am na nu mu ko doon bàyyee rek mën naa dem a dem ba leneen ak leneen dugg ci kon loolu it sabab la ci mbiri baatin jërëjëf noo ngi la ciy sant bu baax xam naa sëriñ Ahmadou li nga xam ne mooy sunu laaj bu mujj mooy sëriñ Mouhamadou Moustapha ginnaaw bi mu fi bàyyi ko ñi ko wuutu ak taxawaay yi ñu amoon ci màggal gi ak màggaluk tey gi ak dogal yi nga xam ne jël nañ ko ci ak li ngay tëjee rek ñu boole ko def ko benn njàmbaas ndax temps bi xaw naa gudd tey yéen a ngi ci yitte yi ñu bañ di jël seen temps lu baree bari jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Modou daal noonu la fi nekke woon ak rakkam yi nga bokkal sëriñ bi
ñooñu ñëpp it kenn ku ci nekk da taxaw na la taxawaay boo xam ne bu fi sëñ Tuubaa nekkoon it mënu koo weesu ndax ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadel Cheikh Mouhamadul Lamine Cheikh Mouhamadul Bachir ñeneen ñi ci des ñëpp ci ñu taxaw leen ñu jàng lañ tolloon te nit ñi fi mu ne dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a baax kon ki leen doon yar yàqu leen waaw nag ko sëñ Tuubaa yare woon rek noonu la leen yare kon rupture amut bis bi itam ginnaaw boo xamante ne ni sëñ Modou dem na dëkkaale ji ak boromam sëriñ Cheikh moo mag ci ak njabootam moo ko jël di ko taxawe taxaw ci itam taxawaay bu am solo ba tax na ñu bari naan màggaluk sëñ Cheikh loolu itam li may wax rek mooy lu yàgg soppiku nit ñi itam di wóote ci ay xalaat ñenn ñi gisoon ni bis bi waree su ko màggal ndax bisum naqar la ci la sëñ bi wàcc ab liggéey te bañ koy wax ci sëñ Moussa dañ leen naqar moom du ca sëñ Touba waaw sëñ Touba moom bis bi mu dajeek boromam du bisum naqar ci moom mën naa doon naqar nag ci njaboot gi mu fi bàyyi ndax miin giñ ko miin ak soog giñ daan soo ci moom ak yim leen gàdduloo nag yooyu yëpp mën naa doon naqar ci ñoom loolu mën naa doon ci wet googu waaye du ci diggante sëñ bi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha loolu taxoon na gisin yi wóote ci ba sëñ Cheikh taxaw ci taxawaay boobu tax ñu naan ko màggaluk sëñ Cheikh maam ci wéyal ko ñu wéyal bis bi rek ndax ñenn ñi dañoo gisoon ni bis bi waratul a dem ndax nii lañ ko gisee ñeneen ñi ci nii lañ ko gisee man nag damay wax ne naqaru daaw moom du ma tee bëgg ren waaw naqaru daaw du ma tee bëgg ren te loolu mooy li am waaw sëñ Cheikh wéyal bis ba ginnaaw sëriñ Mbàkke Madina moo ko nekk ci bopp njaboot gi di ko jiite ginnaaw bi sëriñ Dan Xariloo moo ko doon taxawe ginnaaw bi sëriñ Aliou Mbàkke moo fi nekk ginnaaw bi sëriñ Xaadim moo fi nekk ginnaaw bi sëriñ Ahmadul Muxtaar mii tey moo nekk ci bopp njaboot gi ñu ñaan suñu borom mu defal nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam yitteem itam mooy bokkam yu baax yooyu ko jiitu woon niñ ko doon sàmmee noonu rek la koy sàmmee niñ ko doon wootee itam noonu rek la ko doon woote mooy daal nit ñi xam ni bis bi du màggaluk Daaru Xuddoos moomuñu ko du màggaluk sëriñ Cheikh moomu ko sëñ Ahmad mii ko woote itam moomu ko sëñ Modou Sa mi ko sos moomu ko bis bi sëñ Touba lañ koy defal sëñ Touba ko moom ku ci génne sa bopp it yaa ci génne sa bopp bari na nag taalibe yoo xam ne moom jàpp nañu màggalu Daaru Xudoos la am na ñoo xam ne sax far xamatuñ lu sabab màggal gi am na ñoo xam ne dañuy xaar ba mu jàll ñu leen rek seen màggal gi jàll na waaye li sëñ Cheikh Mbacke doon wax rek bisub sëñ Touba ku ma ko moomale ma moom ko waaye bañ jàpp ni doonuma ca dara nag kenn du ma ci ëppale ndax sëñ Touba yaayoon na bis bi set màggal waaye bis bi daal sëñ bi moom lañ ko doon defal lii nu ci wax itam gëm nañ ko noo ngi ciy sonn ngir yàlla waaye noo ngi ñaan it lépp luñ ci am bokk ko ak njaboot gi yëpp jullit ci ñëpp lañuy bokkal ndax dañuy jàpp rek ni nit ñi umpale moo leen di dal waaye bu doon ak umpale rek taxawaay biñ ciy taxaw la ci ñëpp di taxaw ndax koo ni maa la gën a gëm sëñ Tuubaa mu summi ko kon bu ñuy defal sëñ Tuubaa dara kenn wër te toog fee jàpp ni ab jàmbur laaj waaw da ngay cay jël sa wàll mooy da nga cay taxaw da nga ca war a taxaw bisum ñaan la rek boo xamante ni fàttaliku sëñ Tuubaa fàttaliku taxawaayam yu sell ya fàttaliku njabootam fàttaliku itam ni bis pénc dana am ndax bu ñu fi dajee rek boo dee boromam xel te xol mbooloo mi da nga xam ne bu yàlla ne da mën na maa dekkal ñëpp da nga ko gëm waaw loolu itam dana tax nga mën a moytu mën a xam fooy teg sa tànk lii daal mooy li nga xamante ne ni moo aju woon ci bis bi noo ngi sant waa Mouhty TV bu baax baax ci xeeti yaatal gi ak jàpp gi ak taxawaay gi ñaan lépp lu ngeen ci sumb yàlla na leen suñu borom defal lu kawe njort yàlla doom ba doon ab télé bu gën a yaatu ndax bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ne ni mënees na cay jàppale sëriñ bi ci liggéey bi ndax Sëriñ Tuubaa moom jàng ak jàngale dong moo doon liggéey toujours damay wax ni ndonal yoon wi ndax toujours da ngay dégg ñaan ndonali te kenn du la wax ndonali lu mu doon ndonali du ay tabax duy kër du oto du mbooloo mi déedéet ndono mi jàngale ak jàngale yar liggéey jaamu yàlla lii dong mooy la fi sëñ bay képp ku ci nekk yaa ngi ci ndonal sëñ bi keneen ku ci néewut la nga nekk yaa xam noo koy tuddee waaye ndonal sëñ bi moom lii dong la du ay tabax kër yi ñu koy tabaxal soxlawu ko bi mu fi nekkee dëkku ci oto yi ñu koy moomale dugg ci
xëy siñ koy moomale dëpp léeg-léeg nga dégg ko xaaj naa samay lii sëñ Tuubaa ko moom te boo ci jaaroon sàkk léegi day nañu dégg tribunal kon moomu ko soo amoon soxla di ko ci waxit da cay comp jox la wala soxla sax du faju mbaa da lay dënnirlu ba nga farfàtte ko kon yooyu daanaka ay baat la rek yoo xam ne dañ koy sànni nii waaye li am solo daal mooy jub moo am solo mooy alali sëñ bi waaw ginnaaw sëñ bi moom dañu faaraxtu iblisa wa jamia al mafasid dama leen képp ku bokk lu bon di ko woo du la wuyu ndax àndu leen waaw ndax moom tàggoon ak lu bon yoonam nekku ci moo tax nu war a góorgóorlu ci jaamu yàlla te raxas suñuy xol te jàppante ci suñu biir tey moytonte tey dogalante ngant an noonu suñu borom boole dimbali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne doon nga ko séq ak Al Mouhty TV ngir ñu ñëwoon fii ci Daarul Xuddoos ngir waxtaane kenn ci jàmbaari lislaam jàmbaari Serigne Touba jàmbaari yoonu murit muy Serigne Mouhamadul Moustapha ngir ñu mën koo roy gën a yaatalit am njàngam gën koo xamale bu baax gën a leeralaat tamit bisam bii nga bisum yoonu murit wii nga xam ne moom la ñu dëmmal suba ci talaata muy màggalug yoonu murit ñu gën koo xam ci màggalug Daarul Xuddoos kon loola it moo sabab Al Mouhty TV ñëwoon fi ànd ak kenn nag ci jàmbaari Daarul Xuddoos ci jàmbaari yoonu murit muy Serigne Ahmadou Ndiaye ngir mu waxtaaneel ñu bind bu tooy muy Serigne Mouhamadou Moustapha ci ak njàmbaaram ak ci ab liggéeyam waaye it ci ak wuutoom gi mu wuutu Serigne bi ci gannaawam taxawaay yu am solo yi mu ci doon def loola it sababoon na ñu ñëwoon fii tey di ko sant bu baax ak di ko gërëm ci jàppandal gi nga xam ne def na ko ndax ku ne xam na ne bis bi xat na yitte yi bari na te moom nekkul koo xam ne dafa nekk nii rek ci màggal koo xam ne yitte yu baree bari ci màggal gi da ciy bokk ñu koy soxla fu ne it kon tey bu ñu nangulee lii dafay jaadu ñu sant ko bu baax gërëm ko di ñaan yàlla sama borom mu defal ko tawféex gën a yaatal ab liggéeyam ci li nga xam ne mi ngi koy liggéey mooy gën a xamale nit ñi ab royuwaay mooy lan gën a xamle it nit ñi li ñu jàppee màggal gi ak màggal gi li mu doon kon loola it ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm seen télévision Al Mouhty TV moo ñëwoon Touba doon leen leeralal màggalug Daarul Xuddoos di ñaan yàlla sama borom mu defal ñu tawféex ak sutura wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ادخلني